dama koy gis ba taay mais fii ma yéem leeru moom dinaa fi juddoo kon tey man li tax fii yéem mooy fii nii mënu ma fi jaay dara sama yaay fii la dëkk sama papa fii la dëkk samay maam fii lañ dëkk kon man fii laa bëgg a dellu si waat dee fii ak lu ma am def ko fii waaw loolu maa ngi koy lancer message di ko gëmloo di leen wax ne aw ma ku dul waa Jongwaar aw ma ku dul waa Ñoojoor waaw di leen sant di leen gërëm. ayca ma ngi noonu jaajëf yàlla yàlla def li gën. waaw di sant sëñ Fallou Fall sama sëriñ sama wasila mu woon ma ginnaaw nag yàlla suñu borom maa ngi koy ñaanal mu xare ko arjana sëñ Fallou Fall comme suñu biir xol di sant sëñ Sidi Bagge Alxuraan di sant sëñ Fallou Fall yaayam di sant waa Pikine yëpp waaw kon sëñ Fallou Fall yëpp maa leen di sant yàlla wax ne mosuma ko fàtte sëñ Fallou Fall sama xol la nekk boo xamante ne waaw ba ma jégaloo si moom ba ni muy gaañoo waaw rëccuwuma li ma ko xamee waaw di ngay sant famille ñëpp di sant ki nga xamante ne mooy Mansour Diong fou de poids lourd moo nekk ji ngeen gis di sant ki nga xamante ne mooy Ousmane Sy maa ngi koy sant nekk ñu baax si man di sant ki nga xam ne mooy Babacar Xuma Pago Boy ñoo ñëpp maa leen di sant samay nit lañ waaw Youssou Ndoye maa ngi koy sant bu baax waaw di sant Youssou Ndiaye ñoom ñëpp maa leen di sant waaw di sant Bass Dieng aussi gis naa taxawaay bi nga am si affaire bi waaw di sant bloc 16 bu Diamaguène ak li ko wër di leen wax ne sama ñëw fii yëpp yéen a waral lool samay gaañ samay xarit ñëpp maa leen di bëggee di leen siyaare waa Fora waa Seras waa Diamaguène Lamsar surtout Lamsar drapeau bi lépp moom la waaw di sant aussi tamit Baye Ndiaye ñu koy gis bu baax léppam ñëw waaw Fallou. c'était sama dernière question mooy saa yoo jëmee ci bis di ko jëm di ko xare ji ñu ni Siteu bis boobu du ci am dara ñoo ko mën lan moo tax làmb boo jëmee ci combat duñ la jox favori ñu jël bis bi jël favori yëpp jox ko Balla Gaye loolu nan nga ko gisee en tant que man. waaw parce que dañ lay xeeb te des fois da ngay xeeb xal mu lakk sa daay xam nga daay xal bu ndaw nga sotti ko ci àll bu yaatu bu bari ñax lépp lay lakk waaw man kooku laa si ñoom Balla Gaye feesul samay bët wala déggoo li ma la wax naa li fees sama bët mooy Jongwaar fii wala déggoo ma. ban Siteu lañ mën a gis arène nationale dimanche. ban Siteu bu engagé wu xam nga engagement ak détermination bu mat sëkk moom laa pare pour def ko kii mën a moom chaque jour entraînement dañuy xuloo par victoire mën na ko toos affaire bi nànk rek waaw Fallou man romb naa si gëm-gëm boobu pour Balla Gaye nii non dimanche lay xaar li benn jooy la amuñu lu nga ne ma rek daanaka sax jeexaloon naa mais dafa am ñaari question yu ma bëgg a jeexale rek ci Siteu mooy làmb dafay am loo xam ne mos am ci làmb histoire làmb mooy 19-20 ñaari bis yoo xam ne chaque dimanche yoo xam ne ñaari grand événement ñoo ci am yàlla dogal ñaari grand événement yëpp ñaari grand combat yi ay doomi Diamaguène ñoo koy bëre muy Liss Ndiago samedi le lendemain Siteu ndax 100% Diamaguène bi ñu wax est-ce que ndax ci seen préparation waajtaay grand combat yi est-ce que doon ngeen si jàppalante yaa par exemple Liss bëre de def ay contact ensemble. waaw jàppale nag mënul weesu li ma def mooy combat bi nga xamante ne moom lañ am muy samedi muy sama lakk Liss Ndiago boo xoolee espace bi moo tax sama gën a ñëw toog fii ak Coly Faye maa koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom may leen ndam parce que tey waxoon naa la man nee naa la dama nekk Diamaguène am benn taxawaay bu ma fa taxawee ba tey yàlla dogal ma am rakk joo xam ne muy ñëw ñu daje genre événement yi mel nii damay jël lépp moo tax defuma open press parce que moom bu defee open press dafa mel ni man def naa ko waaw léegi nag simplal ko lay def nekk si ginnaaw di koy ñaanal di koy wax ne combat bii suñu combat la combat Liss Ndiago bi suñu combat la mu nekk combat boo xam ne na def lépp na def fula na def fayda na xam li topp ci ginnaaw te xam ne nekkul combat bu ndaw lay bëri yàlla suñu borom kàttanal ko dooleel ko may ko ndax ak Coly Faye te tamit moom mu góorgóorlu mu xam ne moom fu mu toll Caaroy dafa am lu mu soxla te kenn mënu ko porter ku dul moom na góorgóorlu xam ne bis bi bisam la man maa ngi seen ginnaaw waaw mu nekk ñooñu seen bis sama bis la dégg nga liñ def Ndakaaru dafa mel ni moom laa def fii rek dégg nga ma waaw kon ku si nekk loolu nga doon ñaan yàlla moom laa lay waxaat rek loolu ma liggéey Diamaguène ba gis ko loolu damay ñaan yàlla mu am Ñoojoor wala mu am Jogwaar amaat beneen xale boo xamante ne xale yi làmb dong lañ bëgg kon nañ gëm seen bopp respecté seen bopp yaa ngi dégg respecté entraînement respecté nit ñi si dëkk bi
amul leneen suba ñu doon koo xamante ne suba mën nga di dugal si dëkk bi ay 50 millions 40 millions te loolu noonu am na waxuma la yow rek mais ñu muy àndal mën na jariñ ay nit ñu bari si dëkk bi du dëgg waaw kon yàlla na ko yàlla suñu borom defal leen loolu waaw di ñaanal Liss Ndiago di ñaanal waa jàmm gën na ñëpp génn jàppale Liss. li ma léegi mujjee laaj Siteu mooy Siteu ak Balla Gaye donte nag combat la comme combat yëpp mais ku ne xam na ne am na lu ci laxatu lu bëree bëri tension bi nekk diggante combat bi am lu ko waral lu bëree bëri muy lan kon bu Siteu amee méfiance ci moytu loolu lu ñu war a mën a comprendre la waaye fi ñu ko yóbbu ba waa Alburax jàpp ne képp ku ne Alburax la rek dañ la war a tegal barrage ba si ñun ñii ñu am xaw fi am ay jafe-jafe bi ñëwee ak li ñu miinee dëkk bi xaaral rek may waaw ma ne yàgg fi ñëw xam dëkk fi miin fi yow di diggante moytu boobu nga war a moytu yow Siteu ak remplir contrat bi nga war a remplir sa contrat bi la lié ak Alburax est-ce que yow def nga le milieu le juste milieu ma ne man awma lu may sikki saaka ci Alburax wala journaliste bi liggéey Alburax wala ku mu mën a doon yéen seen liggéey mooy lii mooy seen liggéey yéen yéenay jàpp seen xel nit ñi mere nañ leen war a merewuñ leen yéen yéenay def loolu seen bopp yéen yéenay defaat seen bopp ne nit ñi kontaan nañ si man wala kontaan nañu si man yaa ngi dégg liggéey la rek kenn ku si nekk liggéey boo mën a def boo ko natee si sa bopp doo sonn mooy lan liggéey boo gis am na jaabu yàlla loo xam ne nit du la ko def bu ko def doomu aadama yaa ngi dégg man awma xel ñaar si benn doomu aadama buy dox ci kaw suuf lépp lu nit def si nit mu sotti dafa fekk mu neex suñu borom dëgg ngëm yàlla laa def di ànd ak ñi nga xamante ne gëm naa ne ñii am naa ci ñoom yaakaar à part loolu ragaluma dara tiituma dara awma benn xel ñaar si doomu aadama waaw. Siteu yaakaar naa ne baax na waaye sponsor leader bi nga àndal muy Fouta poids lourd nga xam ne muy Mansour Diongu muy Fouta poids lourd moom mooy sponsor leader bi nga xamante ni Siteu ànd naa ak moom moo defar baas yi ñu koy gërëm bu baax a baax muy Mansour Diongu Ousmane Sy Diasine ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. waaw mais leneen li may wax mooy maa ngi sant ku mel ni Thiaré ku mel ni Lamine Soua jóge ba Espagne bàyyi lépp bàyyi bagage am waaw ak sama jigéen ñi gis nañu solo lépp dañ ko def pour man yaa ngi dégg jóge ba Espagne ñëw bàyyi lépp ñu ne ñoom Omar ñun gaa yëpp moom bagage am bàyyi lépp ñëw di kontaan ak man di sant ñoom Bouba ñoom Gaskel ñoo xamee samay famille la ñii Espagne lañ jóge dañuy ñëw di kontaan ak man di def lépp kon loolu noonu yombul loolu c'est pas évident ma leen di sant di leen gërëm di sant mbëri may àndal ñëpp di sant waa Lamsar di sant booy may àndal booy faran sama bundu gaale jàmm gëm samay gaayan ñoom ñëpp maa leen di sant di leen gërëm di leen wax ne sama ñëw jomwaar leen waralu ko lu dul pour yéen ngeen am ndam waaw ma leen di bëggee bu baax Siteu sa digganteeg Baye Fall yi waaw cofeel bi lan la sa digganteeg mbokku taalibe yi waaw yërmande rek taalibe loo xamante ne xamoo fu mu nekk si yow da ngay def ndànk rek Fallou gis nga village bi nga gis nii am na ñoo xamante ne man ak ñoom ñoo fi jàngandoor école ñii ñoo foondoor avant ma fi jóge dégg nga ñii samay mag lañ ñii samay rakk lañ taalibe du leen lu dul nga wàcce sa bopp koo gis nga jàpp ne moo la gën ki gën nag yàlla rek xam loolu la rek Baye Fall yi ma leen di bëggee di leen yaatal. looy wax ci supporter ci non à la violence dimanche ak samedi. képp kuy supporteru Siteu maa ngi lay woo si non violence si jàmm ak salaam di lay wax ne songul ba set xëy lu neex ñëw dagg sa pied toog am na tën yi li ma leen waxoon keroog seen chef bi laay waxaat tey ñun ak yéen jàmm ak salaam ñun leen rek moo ñu ñor muy làmb tooñu ñu dugg ñu si lu ñu yoon nekkul ànduñu kuy jël alalu jàmbur ànduñu ak kuy tooñ ñun bu ñuy dem si jàmm la ñuy dem ñëw si jàmm képp kuy ànd ak ñun nga moytu tooñ moytu dugg si lu sa yoon nekkul leneen lu dul loolu jàmm taw féex la ñuy wootee di ñaanal ñëpp jàmm waaw di bëggee ñëpp di bëggee waaw tiktokeur séeréer kay foog mis gis maa leen maanaam tiktokeur séeréer yi ñoom ñëpp maa leen di bëggee waaw dañ may jàppale bu baax te ci li gën a neex si àdduna mooy say mbokk di lay jàppale man damaa ñëw jonwaar ñu uuf nga jàppale ma dijee barke alxuraan Siteu waaw kii doomu jonwaar la yow li nga liggéey barki maam Serap Fall ba ñuy añ ba ma la gisee billahi wallahi li nga liggéey bu ko Balla Gaye barki sëñ bi naa ma ko ci ba xam ñu taxaw billahi lu ñu moom dañ koy jëli wóor na maam Serap Fall dañ koy jëli billahi mais bu ma gënee lan yow ay Fall billahi wallahi sànq wax naa la ko ba ñuy añ ba ma gisee Siteu gis nga wóor na maam Serap Fall lañ moom dañ koy jëli
kii gis nga ni ma gisee nii wóor na Seydina Mohamed yàlla na yàlla xeeb dool yi mais li ma la gis ni mu entraînement nii billahi wallahi du pour Balla Gaye barke alxuraanu karim te yàlla nañu yàlla may ndam ci dara Seydina Mohamed mais si ta bëgg nga sa waa dëkk wóor na rasulullah yàlla na yàlla def gudd fan ak wér gu yaram jërëjëf DJ kii sa doomu dëkk la dafa am lu mu génnee pour yow te nañ ko may chance wax dëgg yàlla bonne chance jërëjëf ay ca DJ ñëwal nga lay àdduna may ñu sama bi ala sita daanaka ñu ngi vidéo yi nga lay dégg dangay dund news daan ko def ko TV Séeréer TV Fafal TV dañuy daan yëngal gësam arène ñu koy yëngal pëndal ay dañuy tuur sa deret yëngal naa sa deret Tarkindabi sita yaay tarkindabi mbir boore tabe di sangama dagal tabi yan bin dagal tabi fi tarkindabi sita yaay tarkindabi mbir boore tabe di sangama dagal tabi yan bin dagal tabi fi bobo yo yaay jokina ale sita dalit livi video lay dëgg dëgg duma news dango def ko dibi Séeréer TV Fafal sigi dañuy daan yëngal gësam ay ñu ko yëngal pandal xaay dañuy tuur sa deret yëngal naa sa deret mi ngi yëngal dàq bëre jëngal gënal tarkindabi sita yaay tarkindabi mbir boore tabe sangama dagal bobi yan bin dagal bobi fi bobo yo yaay jokina tarkindabi sita yaay tarkindabi mbir boore tabe sangama dagal bobi yan bin dagal bobi fi bobo yo yaay jokina ale sita danak ñibi video lay dëgg dangay duma news danga def ko dibi Séeréer TV Fafal TV dañuy daan yëngal gësam ay ñu koy yëngal pëndal xeey dañuy tuur sa deret yëngal naa sa deret ni nga yaaren dàq bëre gëleen fete xale dem na Séeréer gari dambe Tarkindabi xari badar ala catar jege dik Séeréer TV Fafal TV xeey yëgal sita kese video lay dëgg moom ak bien bu sa biir gale yëgal sita kese video lay dëgg moom ak bien bu sa biir gale yëgal sita kese video lay dëgg moom ak bien bu sa biir gale yëgal sita kese video lay dëgg moom ak bien bu sa biir gale yal bin boreta beri sahabat juruti pangol damare rutin dam so mingeda belsa sita arela juva barke sanga mat badit basadar ino seren de fafa chinyof yembur tarkinda gandeng forte khoya ezi salum jotana jer lafi sutna yerwa yay king dan roi aki akelen ñu bëgg te lu may dégg waaw tarkindabi sita yaay tarkindabi mbir boore tabe sangama dagal bobi yan bin dagal bobi fi bobo yo yaay jokina tarkindabi sita yaay tarkindabi mbir boore tabe sangama dagal bobi yan bin dagal bobi fi bobo yo yaay jokina tàcc leen ko bu baax a baax tàcc leen ko mais xale yi Dakar am nañu problème xale bi Djily Seck bu ñëwee Dakar am na problème waaye tamit du ñuy promoteur bi muy Baye Aziz Ali Ndiaye ñoo ngi koy nuyu du nuyu ku ñu tuddee drapeau bi muy président Diomaye ñoo ngi koy nuyu waaye sunu sponsor leader Fouta poids lourd ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax Siteu yaakaar naa ne mu ngi guddi dernier mot nga tàggatoo. waaw li may wax mooy maa ngi sant waa Jinda Baasul ak waa Thialane maa leen di sant bu baax di sant ancien couloir yi waa Ndiom ñaal ñëpp maa leen di bëggee
Ndiom ñaal ñëpp maa leen di bëggee ancien couloir yi waa Ndiom ñaal maa ngi koy anduwaat di koy waxaat maa leen di sant waaw fan ñi nga xamante ne tamit andum ñëpp maa leen di bëggee di sant ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy ki nga xamante ne tey may Mansour Diongo maa ngi koy waxaat sànq Fouta poids lourd maa ngi koy sant di koy gërëm di koy wax ne gis naa taxawaayam su ma kenn Ousmane Sy Ousmane Sy aw ma fayam Goro Baye ma sëy Alaye Sarr booy faran sama bundu gale di ngay teg si loxo cër mu Sambel ñooñu Fallou Fudo ñooñu aw ma seen fay samay gaañ jazz waaw ñoom surtout Pimpi sax yaa Debo maa lay sant ana ñu bëgg Pimpi ana ñu bëgg Pimpi DJ waaw maa ngi sant Bas waaw gars yëpp maa leen di sant waa Samet waa Poste Thiaroye ñëpp maa leen di sant waa Rebeuss gars yëpp maa leen di bëggee toog leen di bëggee Sirif waaw